أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي يكتي سنو كادو ديكو تامبالي سي اب نيو اكو زيار جيميكو سي الشيخ محمد المنتقى di ñaan sunu borom bàyyi ko fi ta may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ci toolub lislaam mu mën a liggéey lépp ni ma ko bëggee te nu ànd ko ak moom. li tax ñu tase tey nag mooy waxtaane liggéey bu am solo bii nga xam ne soxna Jaariyatullaahi Maryam bëgg na ko tàmbali muy rek loo xam ne dafa ñëw sosu ci li nga xam ne moom la baaxoo def naka jekk ci loolu la nekkoon. ku ko xam rek xam ko ci taraanga xam ko ci wiiw xam ko ci tarale kon bu fekkee ne dafa wax ne liggéey boobu da koo bëgg a yokk gën koo yaatal ba nga xam ne dafay gën a àgg foo xam ne jotu foon àgg alhamdulilah yaatu woon na lool waaye daa bëgg mu gën a yaatu waaye kon bu ko tàmbalee dañu ko ci sant waaye ñaan borom bi subhaanahu wa taala gàttandu ko ci barke maamam waaye xoolal nit ñi ci seen bopp kenn ku nekk ni ngi góorgóorloo ngir gën a teral sa njaboot la nga am nga jëm ko bokk ak ñi nga xam ne ñooy say bokk waaye xoolal ñeneen ñi nga xam ne itam dañuy def rek ngir yàlla kenn ku nekk loo man ngay yóbbu ci jumaa yi yóbbu ci daara yi waaye di jox ñi nga xam ne yitte woon nañ ko moom lañ ñu xam ko ci loolu naka jekk mu nekk ci loolu boo teraangaam ji itam jàpp naa ne bokk yu bari miin nañ boolam bi ci seen kër te loolu daf ko doon ne ca turandoom bu tedd wa doon na ko ca bàjjanam ya nga xam ne ñooy njabootu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu doon na ko ci ay waajuram waaye mu doon loo xam ne jikkoo woon na ko moom kon loolu bu ñëwee wax ne na kat li mu doon def dama ko bëgg a yokk mu gën a yaatu lu ma sunu borom jox ma dugal ko ci loo xam ne it nit ñëw na indi ko ma dugalal la ko ci ñu yóbbu ko ca fa nga xam ne dañ ko yittewoo loolu kon dañ ko ci sant di ko gërëm di ñaan rek fu mu ko bëgg a yëgale rek sunu borom yëgale ko fa ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu tam doon lu sax dakk loo xam ne waxtu wu nekk day gën a jëm kanam di gën a yokku ba nu mu ko bëgg a defee rek mu mën koo defee noonu kon daal xam naa ne kàddu cant rek la ak ñaan ak ngërëm lu jëm ci soxna si waaye itam ñaan rek ñëpp ànd ko ak moom xam ne day lu am njariñ la lu lislaam soññee la itam mooy dimbalante dafa am solo lool ci lislaam waaye rawatina dimbale nag ñi nga xam ne dañ koo soxla ci anam yëpp nag ñu gis ne ma nga ko ci def ca daara ya waaye ñi nga xam ne dañoo seen yaram daa xaw a libbat ñu bëgg a faju ñooñu itam soxla nañ dimbal ñi nga xam ne itam dañoo toll ay jafe-jafe wala xat-xat yoo xam ne mënuñu ko wax kenn ñoom itam soxla nañ ko kon daal lu am solo la loo xam ne borom bi daf ko digle sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu daan ko jëfe bu ñu tuddee waajuram Cheikh Mouhamadul Fadel rek dégg naa dafa daan wax ne jaamu yàlla ci jaam ñi kon nag bu yëkkatee lu toll nii bëgg koo jëmale ci jaami yàlla yi dañu ñaan rek ñëpp ànd ceeg moom te ñaan borom bi gàttandu ko ci barkeb Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo tax mu di ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu